lii su ma ko xottee jeex na sañu ma ko xotti nag su ma ko taalee mu tàgg lii mooy la lii de fi mu toll nii moom moo la wutil xaalis lii ci nga rey waay est-ce que du ngeen rus kii yor bakkan yor njaboot bàyyi fa njaboot ngeen na wuti lii su ko amul nag man damaa lam fekk ko ci rek ngeen ñaanal moom maanaam ma mën koo jëfandikoo jàmm ndeysaan xaalis soo ko amee ndeysaan ni ngay amee daraja nii nit ñi dañ lay dunguru sëñ bi man gis naa kuñ ma doon net li borom xaalis boo xam ne fi ay sëñ daara di ko topp sëñ bi laalaw ñàkk bopp sëñ daara buy topp borom xaalis ay way lii yërëmtalu na billahi yërëmtalu na yàlla xam na ko cam yow xanaa xamu li nga yor alxuraan sëriñ bi nga yor ngay topp borom xaalis di ko yoral ab saagam am na ñoo xam ne sëriñ bi rey leen rek yàlla bu ñu rey kenn waaye maanaam doo xam loo leen di wax rek alxuraan ku koy jàngale sëriñ bi yow loo dunguroo kenn loolu lan ngay dunguroo kenn daqonte wut nag bu doon ku la mat bàyyi la nga yoral ko ab saag ngir ne dalaa mat bàyyi waaye du leneen du ba xaalis bi de man yorul ma kenn ngirub xaalis billahi la yàlla xam na ko laa wax amul kenn ku yorub xaalis koo xam ne xaalis bi ci boppam moo tax amul loolu ma daa mën a nekk sax astaghfirullah waa ci li ma yaakaar moom xaalis yor adduna bépp yor ko ci xaalis dalaa tee doon Isma Diop rek qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dhalika huwa xayru mimma yajma'un loolu yéen ñiy jàngale alxuraan laay waxal ku ci amul sa dignité bopp xam ne lii nga yor moo gën a adduna la ci biir maan toroxal lañ lay def te doo am dara dañ lay toroxal te doo am dara jàppal lii muy alquran laa tamuddanna aynayka ila ma mata'na bi azwaaj minhum